ñoo ngi koy ñaan moom yàlla mu saxalal ñu sunuy tànk ci siraatal mustaqim te muy yoon bi nga xam ne mooy yoon jub nga xam ne ci la Sayyidina Muhammad doon woote bi ci jëme nga xam ne mooy yoon woo xam ne ku ci tege da nga am jàmmi adduna waaye ëllëg man xiyaam da nga am texeeg àllaaxira moo ngi ñaan yoon woowu yàlla ñu ci yàlla saxal waaye juyoo lañu ak sori lañu yoon bi nga xam ne ci la Iblis di woote di ci jëme te muy yoon mbeew di yoon mooy yàlla muy yoon woo xam ne képp ku ci jaar da nga am coono yi adduna waaye ëllëg da nga am na teg sa borom ay coono yoo xam ne coono yi sax dàkk lay doon wala yoon woowu yàlla ñu ci yàlla musal mbokk yi li ñu war a fàttalante tey dañu koy sof ci suñu waxtaan bii ñu weesu ajuma ji ñu génn ñu ngi doon waxtaane ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu doon waxtaane nag ne jaamu yàlla la boo xam ne yàlla dafa ko jox ay jaamam ñun ñi nga xam ne suñu wërsëg la suñu xéewal la suñu borom daf ñu koo joxoñ ngir muy ab roy waay ci ñun ndax danaa di faral di wax ne nettali bayitu Cheikh Mouhamadul Busri boobu muy wax ne wa ida saxaral ilahu unaasan li saxirin fa innahum suada nee na suñu borom bu fekkee ne dafa tàggat ab jaamam te xeel ko def ko muy roy waay mu jox ko aw xeet nee na suñu borom dafa bëgg xeer woowee roy ci jaamu yàlla boobee ngir mu jub kon Cheikhul Khadim jaamu yàlla la boo xam ne suñu borom nga ko def ni mu def ni mel def ko mu doon njiit loo xam ne njiit lu mat sëkk la mu ne su ko jël ci benn borom waaye nag bi mu ko joxee aw nii tamit daf leen a joxal Cheikhul Khadim ngir ñu roy moo tax ma doon wax ne lu bari ci nit ñuy waxtaane la Serigne Touba boobu te nit ñi ko war a wax ndax ñi ëpp ci ñun ñi koy waxtaane dañuy dàkk la nga xam ne bu ñu ko waxee xol nit ñi yëngu ñu daanu ay jël seen xol sedd ñu yëkkati seen alal jox la su ko defee nga daal di dem fekk ne la nga leen waroon a wax waxoo leen ko la nga leen waroon wax ci Serigne Touba waxoo leen ko Cheikhul Khadim li may faral di wax rek te di ko baamu abadan mooy Serigne Touba ku ñuy roy la doo jaamu yàlla boo xam ne dañ ko war a teg fii ne dañ koy barkeeloo rek jëm ci déedéet dañ ko war a roy ndax ku ñu war a roy la maa ngi daaneele woon sama kàddu keroog ci nit ñi nañu leen soññ ñu xam lu ci kan mooy Cheikhul Khadim ndax waxoon naa ne ñàkk xam gi ñu ko ñàkk xam ak umpale gi ñu umpale Serigne Touba waral na dérif yi nga xam ne mi nga am muy kaawteef yi nga xam ne ay kàddu lay doon di génn ci làmmiñ ñi nit ñi ay nit di ko wax di askanale seen bopp ci yoon muy kàddu yoo xam ne saa soo xamee yàlla xam na Cheikhul Khadim nekkoon bu kàddu nga tàbbee sa nopp faw sa xol yëngu ndax réyaayu kàddu ga te ko koy wax woyofal ko lool nag umpale Serigne Touba boo ko waral lii nga xam ne nit ñi dañu koy faral di wax ngir woyofal xam-xam ak woyofal am njàng lu mat a moytu la mooy li ñuy faral di wax naan ñu sëriñ bi nekkul ci téere ci laa daane la woon keroog sëriñ bi nekkul ci téere sëriñ bi nekkul ci téere loolu dañ koy wax ngir tàyyeeloo nit ñi ñu wuti xam-xam Cheikhul Khadim bi mu ñëwee jamono xam li wutoon boppam yàlla ak yonenteem la ñu doon xamal yàlla ak yonente boobu mu ñu doon xamal nag ci ay téere la ko bind jox ñu kon mi ngi ci téere yi li ñu war a xam ci Serigne Touba lépp ngi ci téere yi Cheikhul Khadim ci xam-xam la woote Serigne Touba nee na wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma hakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin xad haruma xadima ala ibadatin ta'allama Serigne Touba def xaraam na ci bépp mukallaf ngay jëf jënn jëf lu dul na jëf ja danga caa jiital ak xam ba noppi Askan Wi TV xam loolu ba noppi li nga war a def nga door koo jëf nee na waman tajarada li taatil jalil xabla taallumin fa xumul la rabin Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne futtiku nga jublu yàlla ne dangaa bëgg jaamu sa borom tabaaraka wa taala te demoo xam lu ji nan ngay jaamoo yàlla nee na dof nga boo xam ne di sewoo dara cim xel ndax yàlla deesu ko làmbatu yàlla ko ñuy xam la Cheikhul Khadim nee na yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajjitani bu majalisa saxaawa nee na yéen ndaw ñi bu leen diglu mukk ñii naa leen sëriñ bi nekkul ci téere nee na dem leen ngeen wuti xam-xam seen adduna bu leen ci soxla woo lu dul ñaar muy xam-xam ak njub ndaw ñi la wax laa tastaxilu an il huda wa bil ulum bu leen soxla woo lu dul ak njub ak xam-xam lii sëriñ ci wax ko bind Cheikhul Khadim nee na yaa maxsara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taxalluman ala amal yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam lu ci jëf
te bu ngeen di xam lu da ngeen jiital tawxiid muy cër bi ñu war a jox yàlla fañ ko war a teg ak place bi nga xam ne moom la war a am ci xolu jàmm bi bu ngeen di jàng fa qaddimul aqaida sunniya la wax mujarradatin an firan wa bidia kon Cheikhul Khadim ci xam-xam ci la woote dafa woo taalibe yi ñu jàngi mbokk yi ñu ngi ci weeru safar Cheikhul Khadim dane woon fukki fan ak juróom-ñett bu ñëwatee ci weeru safar koo xam ne sama sa mbégte la nag ma sant la yàlla nit ñi li may faral di wax ne mbir mu mën a doon ñaar lañ ci war a jiital muy ak xam ak diglu ndigal Sëriñ Tuubaa fukki fan ak juróom-ñett la wax waxul ne weeru safar wi déedéet fukki fan ak juróom-ñett la wax te it ab taalibe jëf ji muy jëf man cee am ngërëmal sëriñ bi man cee am ngërëmal yàlla mooy jëf ji dëppoog ndigalal sëriñ bi Cheikhul Khadim nee na laa tafalu shay'an bi gayri isni ndax fal isnu shartun fi qabuli shay'in Sëriñ Tuubaa nee na bu leen jëf benn mbir lu dul ne da ngeen cee am ndigal ndax nee na am ndigal ci mbir day waral boo jëfee rek ñu nangu la jëf ci waaye looy jëf te amoo ci ndigal duñ la ko nangu fukki fan ak juróom-ñett la tey jii da ngay gis nit ñi di taxawaalu ci mbedd yi sol ay njaxasaane rango ay kurus rangooy maxtu koo ca gis ma nga yor bool ne day yalwaan luñ safare ginnaaw mënoo ko bàyyi ko bu fekkee ne yor batt di wër di yalwaan dong ngir def ay xumbeen safar lañ ko tudde waaye ay xumbeen rek la dajaloo defar ay ñam séddale ni góor ñaak jigéen ña jaxasoo fa ñuy coowaloo bu ñu noppee tasaaroo bu ñu am lenn lu ñu dolli ko ci seen diine mbaa ñu dolli ko seen pas-pas seen diggante ak sëriñ bi diglewu lu bari ci nit ñi nag dañuy ñëw ci sëriñ bi ne ko jox naa la sama bopp te fekk ne seen bakkan la jox seen bopp bala ngay xam ne seen bakkan la jox seen bopp mooy sëriñ bi digle loo xam ne àndut ak seen bakkan léeg-léeg nga gis kuy fëgg ci taabal man lii sax boo ko sama sëriñ digaloon du ma ko def dafa fekk ne joxoo sa sëriñ sa bopp sa bakkan nga jox sa bopp moo tax saa su la sa sëriñ digalee loo xam ne dëppoowut ak sa bakkan donte da ngërëmal yàlla te nekk sax nga joxe ca gàtt dafa dëppoowut ak sa bakkan moo ne daaw sëriñ bi dafa joxe ndigal ne bis yi ñuy def ci safar yi dañ ko bàyyi sëriñ bi bisu fukkeel ba ak juróom-ñett la waxoon waaye teewul ànd loolu lépp dégg nga ay nit ñoo xam ne dañuy génn ne donte ne sax ay conférenciers la ñu génn ne waaw santuñu yàlla sëriñ bi la ñuy sant dañuy sant sëriñ bi ba safar gi ñu doon sant sëriñ bi yàlla sa sax mu taxaw wax ni ko parce que li ngay def sa bakkan def ci am wàll moo tax biñ la ko teree ni ko bàyyi bokk yi loolu dëppoo ak ndigal sëriñ bi ci des mooy Cheikhul Khadim ci sant yàlla lañu woo nañ ko santale yàlla Cheikhul Khadim wootewul ambiance Cheikhul Khadim wootewul mbumbaay Cheikhul Khadim wootewul ab fo Cheikhul Khadim wootewul fu ay góor ak jigéen di jaxasoo mbokk yi guddi màggal 18 safar ñu war a santale yàlla Cheikhul Khadim nga gis ay nit ñoo xam ne dañuy foor seeni tama foor ndënd yi ba mu foor lool guddi 18 safar Askan Wi TV ñu dajale ay góor ak jigéen fanaanee tëgg ka fecc bu bës ne dañuy santale yàlla Cheikhul Khadim mbokk yi Cheikhul Khadim ku koy santale yàlla da ngay seet fa mbigam nekk dàkk fa bëgg-bëggam nekk te mooy jàng alquran mooy jàng xasiida mooy baril say julli mooy baril say salaatu ala nabi mooy baril say sikar ak baril sa mboolem jëf yu baax yoo xam ne jàpp nga ni lii kat ngërëmal yàlla ngi ci waaye ngërëmal Cheikhul Khadim ngi kuy santale yàlla Cheikhul Khadim noonu nga koy santale yàlla te léeg-léegi da ngay dem ci pénc moo xam ne da ngay fekk borom pénc ma ci boppam mooy jiite sabar sax ndax mooy teg ab toogoom taalibe yi wër ko borom tama yi forcé ne tama di tëgg jigéen ña góor ñi di fecc di ñëw di fecc sax di ñëw ba ci kanamam ñii génn ñeneen dugaat ci guddi fukkeelu juróom-ñett ci weeru safar wala fukkeel ba juróom-ñaar mbokk yi loolu du sant yàlla. Askan Wi TV. Cheikhul Khadim foo la wut musta encouragé ak foofu keroog ba ñu amatee mbërum la moo nettali naa ko lu bari indi ko ci moom ne ko Mbàkke di kii ab champion la tund sàngam la fa ne woon ci mbër lépp daan na leen dañoo bëgg nga ñaanal ko ay ndamam yokku Cheikhul Khadim dana bërët ànd ko tàngoor topp leen ma ñu topp ko ba ca buntu kër ga mu jàkkaarloog armeel yi booba armeel yi sengee wuñ ko miiree wuñ ko dara wuru ko da ngay jàkkaarloog bàmmeel ya néew yi tëdd ci seen i biir bàmmeel nga seen jàllee
mu ne saa baaraam ba joxoñ bàmmeel ya ne seen mbër mii nu mu def ak sama mbër mii nga xam ne ñee tëdd fee ñëpp moo leen fa tëral te bàyyeegul ñuy capp-cappali bant mu ne leen jaamu ji leen yàlla te ba foog jaamu ji leen yàlla te ba foog jaamu ji leen yàlla te ba foog asamaan si ak suuf si ba ko saa borom di bind fa taxul woon ñu jaamu koo taxoon ne wëriñ ba leen ginnaaw mbokk yi Cheikhul Khadim foofu fóonut kenn wër te woote ak sant yàlla ne da ngay sant yàlla Cheikhul Khadim ba di fo ci biir mbokk yi bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo leeral muy nettali yi nga xam ne nit ñoo koy nettali ci weeru safar te ku xam Cheikhul Khadim bu baax xam ne loolu du ay waxam ku xam mag ñi àndoon ak ñoom ma àndoon ak moom xam ne loolu du seeni wax barki démb la ñu dégg mbokk muy wax ni nit ñi dañoo war a xam ne ñun duñu ay jullit ay murid la mbokk yi al muridiya ci làmmiñu Cheikhul Khadim la bàyyi ko mooy ki ko fent Askan Wi TV. naka la nit di nekk murid te doonul jullit naka lay nekk Cheikhul Khadim nee na isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada Cheikhul Khadim nee na ab murid mooy koo xam ne foo ko séene muy dem ngërëmal yàlla lay wut waaw ndax ku dutub jullit dana wut ngërëmal yàlla ndax ku dutub jullit dana wut ngërëmal yàlla Cheikhul Khadim nee na isil murid laa yuridu abada nee na ab murid mooy koo xam ne foo ko séene amul benn yitte gayra rida rahmani lu doon ngërëmal yàlla haysu xasada nee na foo ko séene muy dem rek ci ngërëmal yàlla may loolu mooy ak murid ya keneen ku nekk ci lu wuuteeg lii Sëriñ Tuubaa wax ci sa bakkan nga nekk ba nga ko tuddee ko murid bala ngay xam ne dugg murid da nga dugg ci sa bàmmeel Cheikhul Khadim nee na woon adduna bokkut ak alaxira ndax adduna boo xëyee koo bëgg a xam ci moom dara mën ngaa defi pexe ba gis ko mbaa nga xam ci moom dara waaye alaxira nag ña bokkoon lu ñu doon def rek a fay gis Cheikhul Khadim nee na lu waay nekk lu bokkut ak lii ma nekk ba noppi di tuddoo sama tur yi mbaa ngay daraja woo sama daraja ëllëg yowmal xiyaam waxuma la ngay gisee ak man waaye sama tur wi gën a yomb di Ahmadou Bamba sax doo ko man subhanallah lu mat a bàyyi xel gis nga ku nekk ci leneen lu lii Cheikhul Khadim nekkoon boo duggee ci sa bàmmeel da ngay fàtte ne ku tudd Sëriñ Tuubaa amoon na ci àdduna yaa sa borom doo koy duggal lu mat a bàyyi xel la waaye wax ji rëy na ñun duñu ay jullit ay murid lañ subhanallah al muridu man laa yamliku shay'an laa yamlikuhu shay'un Sëriñ Tuubaa nee na am murid mooy koo xam ne moomul dara ci boppam dara moomu ko murid mooy koo xam ne yàlla doom nga ko moom dara lan la am ci moom kër loolu mooy am murid yi kon mu ne si ko tekkale ko jullit bokk na ci wax yooyu mbokk mi wax ne ndax conférencier la kat mi ngi toog mbooloo wër ko mu ne Cheikh Ibrahima Fall nit dafa ñëw soli sagar ne waaye yàlla jaa ngi yelwaan mu ne ko loo wax mu ne ko waaye yàlla jaa ngi yelwaan nee na mu ne ko ah kon yàlla nii lay def waaye ma daal ne bëreet firi ay daraam ne ko waaye Cheikh waaye Serigne Touba ji dee ngi nii Serigne Touba ji moom nii lay def waaye ma te nga bàyyi sa waa ji te dem waaye ak suma waa ji mbokk yi Cheikh Ibrahima Fall bi mu jógee di ñëw ci Cheikhul Khadim bëgg na waaye ak yàlla moo ko taxoon a ñëw lu góor yàlla daa def ci jaamu yàlla ngir am ngërëmal yàlla Cheikh bi doon ko def suñ borom a ko xamal ne ko kee ngay dem ci moom mooy sa bunt ci man yoor bi Cheikh Ibra ñëwee ci kër Serigne Touba fii ci Mbàkke Kajoor seen waxtaan woowee Cheikh Mamadou Bassir nettali nañu ko ci Minanul Baaqil Qadiim Cheikh Ibra dane ko li ma bëgg ci yàlla di ngeen wax ju baax li ma bëgg ci yàlla ki ma yàlla booleel ma war koo wuti ci moom bu ma ñëwoon jamono ñu ne ma génn na àdduna bàmmeelam a ngi nii sama pas-pas may na ma toog ca bàmmeelam boobu liggéey ko ba am li ma bëgg ci sama borom waaw kon kooku waaye yàlla ko taxoon a ñëw ci kër Cheikhul Khadim waay ah kooku dana toogaat naan ko bàyyi yàlla mi nga waayoo te dem waaye jeeg sama waaj subhanallah nañ bàyyi nit ñi ñuy réeral tey waxal mag ñi liñ wax kooku du Cheikh Ibrahim ah dégg nañ fi mbokk muy wax ne Serigne Touba Cheikh Ibrahima jàkkaarloo nag Serigne Touba ne ko yàlla mi ñuy wax yaa ko gën
Cheikh Ibrahima Fall koo xam ne bu ko Cheikhul Khadim Moussa yónnee ndaw ci moom ne nañ ma ko woon bu ndaw li ñëwee ne ko ku baax ku tedd kee lay woo bala moo def dara day wutum neexal jox ko ci yónni gi ñu ko yónni rek mu ñëw ne ko ku tedd kee lay woo mu déggee turu Serigne Touba ci làmmiñu taalibe bi mu yëkkati neexal jox ko buy jóg di dem ci Cheikhul Khadim sëñ Yaaram Mbay la daa àndal ana Yaaram mu ne ko maa ngi nii mu ne ko nañ dem ku tedd kay woote bu ñu demee nga diglu ma la muy wax Cheikh Ibrahima bu ñëwee ci kanam sëriñ bi day boof rek du dégg ci la sëriñ bi wax mukk attanu koo xool ndax cofeel attanu koo xool ndax war bañ bu sëriñ Tuubaa waxee ba ne bëreet jóg nit ñi naan ko ku baax ki jóg na mu daal ne bëreet jóg bu jógee sëñ Yaaram lu sama sang bi wax lu ku tedd ki wax nga wax ko mu dindi neexal jox la ndax yow mi ko jottali kàddu sëriñ bi bu doxee ba mu yàgg mu geesuwaat ne sëñ Yaaram lu ku baax ki wax nga ne ko ku baax ki nee na mu dindi neexal jox la kooku ay Cheikh Ibrahima waaye mbokk yi kookee dana toog ci kanam Cheikhul Khadim am ñàkk wóor ma bu toll ni naan ko yàlla mi ngay wax yaa ko gën subhanallah te mbokk yi lii may wax lépp nag suñu conférence yi ñooñu koy def bokk na ci dégg naa nit fii barki démb mu ne Cheikh Saliou Mbacke nit ñëw na ci moom ne ko Mbacke man de damaa ragal bàmmeel lool ragal tiisu bis penc ba nee na Serigne Saliou rek man day sàllaw ku jamonoonteeg man rus naa nit jamonoonteeg man ngay dem ci bàmmeel ëllëg sa borom dina laaj dara maa ngi dekk ëllëg yi ma xam sa borom dina laaj dara te nga jamonoonteeg man Askan Wi TV Serigne Saliou Mbacke ay jëfam du weddi ay waxam Cheikh Saliou màggalu Tuubaa la toog fii ci këram délégation yi ñëw di ziyaare jóge ci réew yi nekk jóge fu nekk nit ñi fees dell ci saal bi li may wax nii ñu bari seetaan nañ Serigne Saliou Touré taxaw ci atu càmmoñ mu di ko déy naan ko waxal jaami yàlla yi nee nañ ma ñaanal njëggalal yàlla di simboo ay ronkañam moom Cheikh Saliou Serigne Saliou Touré ma doon jottali kàddu ba ma ngay simboo ronkañam naan Serigne bi nee na ñaanal leen ko njëggalal yàlla kon kooka yëgut nit ñi toog moom yàlla lay yëg dafa xam sañ-sañam ba ak fooraayam ga kattanam moo tax nit ñëpp toog di ko ziyaar si muy xalifa Cheikhul Khadim muy toog ci bisu màggal Tuubaa muy simboo ronkañam naan leen nee nañ jaam yàlla yi nañ ma ñaanal njëggalal yàlla subhanallah booba jaam dara toog naan leen ku jamono teg man sa borom du la laaj dara Cheikh Saliou wax ko mbokk yi Serigne Saliou Mbacke li mu samp ci ay daara li mu defar ci ay nit li mu mokkalal alxuraan ci nit li mu def xam-xam ci ay nit Serigne Saliou li mu tarbiya li mu yóbbu ci ay nit Makka Cheikh Saliou li mu tabax ci ay jumaa Cheikh Saliou li mu tabax ci ay jàkka moo ne day ànd ak loolu lépp foo ko Moussa Sène ma ngi si booy ronkañam di jooy dafa xam kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala Serigne Samba bi mu wax ma daane wax ne ku la gën a xam yàlla gën la ko ragal nee na Seydina Jibril mi nga xam ne moo gën a jege yàlla nee na foo ko seen ma ngi si booy ronkañam nee na bu ko suñ borom woowee bu déggee kàddu yàlla ga day mel ni njomboor bu nekk ci naaj wi tàng ndax tiit moom Seydina Jibril suñu borom ku la ko gën a xam gën la ko ragal Cheikh Saliou ronkañam yu bari yooyu xam yàlla rek ko war a bokk subhanallah Serigne Saliou bi muy génn àdduna mbooleem barkeelu bu jëlee woon ci Cheikhul Khadim dana nañ ko yóbbaale ci këram nga daf ko yóbbaale par sax bàyyiwu ko fi ngir lan yàlla tillu ko ci barkeeb sëriñ bi dégg leen lii ak lim def ci lu baax lépp gisu ko moom kàttanu yàlla gi rek lay jàkkaarloo ak seen sëriñ subhanallah Cheikh Saliou bi muy génn àdduna moo ne bu ma fi jógee dañ ma yóbbu ba ci penku Cheikh Moustapha al Karim ñu denc ma fa ndax ku amoon yërmande ci moom la ba fañ koy denc sax ma ngi koy wax ndax bëgg yërmande yàlla njëggalal yàlla subhanallah loolu mooy bind yi mbokk yi waaye wax yii ñuy wax murid yi lu ëpp di nettali la te ñu koy wax ñëpp bu àll rek tax ñu di ko wax bokk na it ci kàddu yi nga xam ne nit ñi dañ koy wax léeg-léeg nga dégg ku ne la barki démb dégg naa nit di ko wax te moo ngi toog ak mbooloo ay taalibe bu yàlla nekkoon ne di forme Serigne Touba nekk ne yàlla du ma gis ci Serigne Touba lay def maanaam yow kon da nga bëgg a teqale yàlla ak Serigne Touba. Askan Wi TV. Cheikhul Khadim nit dafa mos a ñëw ci moom koo xam ne wér da la yoroon ci beneen tariq mu jógee ci ñëw ci Cheikhul Khadim ne dafa bëgg a jokk ci moom keroog bi mu toogee ak moom war a wax baat yi nga xam ne kuy jokk moom nga yor dafa wax Serigne bi nag ginnaaw bu yàlla wéyee ak yónnente bi Serigne Touba ne ko moo wéy daanaka fu yàlla nekkul yónnente ba nekk fa Ahmadu bi def fa Cheikhul Khadim ci diggante yàlla ak yonent yàlla Muhammad la nekk mosu faa jóg
Cheikhul Khadim mëne su koo tàqale yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu tax Cheikhul Khadim nee na nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadi'atul abad nafsi mooy sama bakkan wa diini ak sama diini ji mën ay jaamoo yow yàlla wa ahli sama ñooñ wa awlaadi ak samay doom wadi'atul laka wadi'atul jël naa ko def ko muy ndénkaane yow yàlla jël naa sama bopp ak samay njaboot ak samay ñooñ ñëpp dénk la ko yow yàlla ndax yow rek yaa ma doy ci sama bopp yëmu ci sax de waaye addunaam ak alaaxiram sax nee na daf ko dénk yàlla tabaraka wa taala wa sa dunyaaya maa uxraaya dénk naa la sama adduna dénk la sama alaaxira kon kooku fa yàlla nekk fa la nekk bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada sama deret samay ñoñ ak samay doom jël naa ko def ko muy ak njot sag njot yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu la nar a dal na dal ci sama jëmm maa mu dal ci samay njaboot mbaa ci samay doom waaye bu la dara dal yow rasulullah kon Cheikhul Khadim ci diggante yàlla ak yonent yàlla Muhammad la léegi nag dañ ko bëgg jël ber ko ne mu nekk lu bero ñu bëgg yàlla ak yonent yàlla Muhammad ber ko ne ber leen ne déedéet Cheikhul Khadim ci diggante ñaar yooyu la nekk mbokk yi nañu delluwaat ginnaaw ñu jàngalewaat njàngale lu sëriñ bi ñu ngi jëm ci cant ci lay tëjee incha allah Cheikhul Khadim ci cant lañ woo ana lan mooy cant mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gën a néew ci jaamu gi ñuy jaamu yàlla ci kaw suuf xéewalu yàlla gum mën a doon sant yàlla moo ca war ndax suñ borom nee na wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taxlamuuna shay'an man yàlla maa leen génn ci seen biir yi wajur yéen nit ñi bi ma leen génne ci seen biir wajur xamu leen woon dara waaye wa jaxale lakum sama wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun ma defal leen am xel bu ngeen xalaat defal leen ab dégg waaye nag defal leen ab gis la'allakum tashkurun ngir ngeen di ma sant man yàlla kon xéewalu yàlla sant yàlla ci war moo tax Sëriñ Tuubaa nee na wa hiya minhu ni'matun alayha jaxalaha wadi'atun ladayka laa tastain bi ni'amillahi ala isyaanihi idha kufrun qad jala nee na cër yi nga xam ne yàlla daf la ko dégg nee na xéewali yàlla la ci yow bul jël xéewalu yàlla boobu nag nga dem di ko mooy waat yàlla ndax xéewalu yàlla kenn ko mooy yàlla mbokk yi ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ci cant la waaye sant nag suñ borom moo ñu ko digal ndax moo nañu in takfuru fa inna allaha ganiyyun ankum bu ma leen defalee xéewal ba noppi ngeen weddi xéewal ga yéen nit ñi fa inna allaha ganiyyun ankum man yàlla weddi ngeen ma weddi du ma wàññi dara waaye nag wala yarda li ibaadil kufr teewul nag bëgguma sama jaam boo xam ne day weddi samay xéewal wa in tashkuru yardahu lakum li ma gënal mooy bu ma leen defal ak xéewal ngeen sant ma ndax bu ngeen ma sante moom dikk kon Sëriñ Tuubaa ci sant la woote wootewul mbumbaay Sëriñ Tuubaa wootewul ambiance Sëriñ Tuubaa wootewul am fo te ñu ëpp ci nit ñi nag cant gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa woote na ko am fo lañ ko jàppe ci li may daanee la mooy bërki démboo Njaay màggalu daaw fii la nit koo xam ne ab artiste comédien la muy ku ñu xam ñëw def ay man-man ba yëg ci kaw sooroor bu mag bi taxaw fa di sinap te moo ne mbokk yi loolu mu def bañ